asalaamaaleykum ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe whatsapp Serigne Abdourahmane Mbacké ñu ñëwaat ak yéen ci naafila ñaareelu guddi ci weeru koor juróom benni rakkaa la rakkaa bu ci nekk nga def fatiha benn yoon teg ci inna ahtaynaaka fukki yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allahu dees na ko jéggal bàkkaaram yépp balaa moo jóge fam ko doon defee te dees na ko bindal tuyaabay junni aj ak junni umra ak ku gunge junni néew ak ku jàng ab kaamil te dees na ko ca bindal itam tuyaabay jaamuk yàlla juróom-ñaar fukki at jërë ngeen jëf. mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam